Assalamualaikum. Assalamualaikum ami chers téléspectateurs Ndakaru TV. Dañuy am mbékté sa su nek rek di jakarlo ak yeen ni ngeen ko xamé votre rubrique taxaw sétlu ak vote serviteur Davida fi ci Ndakaru TV. Donte gëj nañu ko def ndax bob batay ñi ngi top lepp lu soxal walu actualité. Ni ngeen ko xamé actualité day bax ñu saytu ko xol deug deug lan mo ci deug ñu dal di koy indi li ni mel la Ndakaru TV di amé. Lo waral tak ñu yëkëti tamit cadeau yi muy ay cadeau tiant ci lepp li nga xamanteni yeen ngi koy def jaaré ko ci seen commentaire waye encouragement yi également yépp ñi ngi koy jot ñi ngi tamit di am mbété ak contenté top gi ngeen di top ci lepp luy soxol Ndakaru TV ci ay programme bi yon nak ku ne xamna amna ab fête bu fi jot di am muy 8 mars di fête bu ñu jël dal di koy jéglél bép jigen ma japp ni jigen bës bu nek rek fête da waye buñu jëlé 8 mars ba nopi ana ñan lañ ci wara sargal jigen bi nga xamanteni day top borom kërëm di wëyé ay ndigëlëm koku de jarna di bak jarna di giñ waye jigen jo xamanteni fuñu ko fekk rek mi ngi nekk ci képarga ngir ligéyal domam koku jarna di magal donte jigen sa suñu nekk buñu ko waxé xamnañu moy nation jigen modi lepp modi société waye képp ku fi baxit bañu lay ramal jigen na tax ci kawit lolou nak mu am nak feut de frappe bu maga mag bu tax tay ji ñu taxaw indi ci suñu taxaw setlu kenn ki nga xamanteni trom ngi wuyo ci papa amadou sar jité li nga xamanteni modi der mom mi de ay cadeau yu mu jël dal ko yëkëti ci ndaje bi nga xamanteni jot nako am ak ay jigen ñu rafetlu nak li ni mel waye la ci tukki doon lo xamanteni ñepp dañu ko ñaawlu ndax ci bir ay waxam dafa melne kuy sofantal waxu suñu borom subhanahu wa ta'ala ndax demna sax bay deugal ay cadeau ginaaw jigeen ñeuk daron wër ko mu yëkëti ci ay cadeau bay xamal naan ni kat leg leg dafa wax dafay bax ñu jël society bi ñu nek jigeen ñi ñu bañal manam jël lepp lepp jox ko goor ñi manam nañu di buxonté ak yenn ci ay goor buñu ko déggé bu baax bu doon sax loolu la ñu né waaw ndax Abdoulaye Wad di suñu mam da fay indi won parité waat parité bi bimu koy wax moy nañu di yemalé jigéen ñi ci walum liggéey bi mais waxu ñu nañu yemalé jigéen ñi ci walum li nga xamanteni borom bi subhanahu wa ta'ala da fa né goor yi jitt jigéen top ci mom mom mi nak mu man kuy doolel jigéen dem sax banan sëriñ ci né duñu jël seen loxo jox ko jigéen bu génné ci cadre sëriñ muy jigéen ak goor Islam bi nga xamanteni ci lañu aaju ci lañu teunku diine gi daf ñu ne sax goor waru tal jox loxo jigen bi nga xamanteni na lewuko waxuma la nak ak dem sax bay akolatenti ak mom waye mom kaddu yi mu yëkëti sax dafa mané kuy daldi sofantal waxu suñu borom subhanahu wa ta'ala neena sëriñ si nga xamanteni sax neenañ duñu nuyu jigen te di def lu gëna graw nuyu kon nak ci xel mu sel ana sëriñ si budé nuyu jigen dañu koy bañ di def leneen lu gëna graw lolu dafa malni boko analyser ba ci bir saga lay gën di nduru jëmele ko ci suñu kilifa diine yi mu don nak luñu xaarul won ci mom mi nga xamanteni modi papa amadou sar nit nak comme nuñu koy waxe donte accident wu lamine day bax nit ki rectifier wu waye amna cadeau yo xamanteni suko nit ki yëkëte ba nopi ma tay rek lay nduru mom nak gis nañ ko ci yenn plateau télévisé yi mu nek nit ku arrogant nit ku rew nit ko xamadi nit ko xamanteni dama ne dañuy abusé wu ci ay pouvoir mais japon ni nak tay nit ñi nga xamanteni yitt waruñu wax buñu leen dolalé bañu tok fañu warta wax ba jug wax li ci war rek moy ñu rek seen ndig dafa melni loolu le président Macky Sall dal di def jëmal ko ci mom mi di papa Amadou Sarr dal di nay tekki nombal tankam ñu la ci sante président Macky Sall di wax nan lolou moy yoon wi ndax fi dafa am li nga xamanteni mom la téré diiné gi fi nek donte tay ji comme buñu koy wax 95 musulmans la way tamit amna ñi nga xamanteni également suñu mbokk chrétien yi la ñu yomit amnañ seen réalité amnañ luñuy bañ way tamit ku ci malne pap Amadou Sarr mi it rek gi nga xamanteni président Macky Sall rek na ko ndigam ba dal di koy demi ci ay fonctions dañ ci am mbekté am ci contenté ndax du bullet muy wax wax yu ñaaw yi ni mel amna ci sax ay journalistes yo xamanteni dem na sax ba len di traiter d'incompétent ndax té bu féké né da nga poser sa question mu né la question bi dafa wara gëna am professionnalisme
koku yaangi di déstabiliser ki nga xamanteni mom mo la invité kon mom mi nga xamanteni nak modi Pape Amadou Sarr jamono ji ñi wax ak yeen tekki nañ nombal tankam duñ ko ne massa mukk dañ koy naan ñaw nax te diine gi liko teug tass ko diine gi du neex ba jigen di jité goor ndax suñu borom subhanahu wa ta'ala dafa am lo xamanteni daf ko wax muy jigen day war di top jigen dafa wara di nangu jigen dafa war di muñ jigen dafa war di deku jigen dafa war di tedde njaxanaay ba nopi top borom kërëm budul sax borom kërëm waye dafa wara mëna nek ko xamanteni kaddom da wara gëna mëna soufé lolu dafa nek lo xamanteni tay mo indi won taxaw setlu bi way di fatali rek mom monsieur Pape Amadou Sarr dotu ñuko wax monsieur bu ko nexé ñu yam ci pap bi bu ko nexé ñu yam ci amadou bi bu ko nexé sax ñu nako ngor ci sar mom mi nga xamanteni moy délégué général bu entrepreneur rapide des femmes comme ñu koy waxé waye tamit tay ji dal dañ koy massaw xamna ni nak fi rek lay jaaré ba manam waxu suñu borom du ko waxé autrement dina nangul ni suñu borom subhanahu wa ta'ala dafa am ay representantam ci kaw souf bu yese imam yi modi serigne si president Macky Sall dañ la ci jaajeufal ci yi nga xamanteni yëkëti nga ko muy yett bu maga mag c'est valable également pour tout le monde su doon nak kep ku def infraction ñu rek sa ndig man de entièrement d'accord ci liñu ko def d'ici la vote serviteur Davida di len di wax li mo nekkon taxaw sellu ci information bi nga xamanteni kep ku ci teunku daray pression do ko am daray tension rek do ko am xana day am occasion rek bu boba manaleen ma ngi len di jaajeufal ci benen taxaw sellu inshallah